nit ñi xamal leen du passé ci boobu façon moo dal ñoom Sidna Abubakar ak ñëpp bi ñoo laata ñëw ci yonent bi ay boroomi kër lañu waaye boobu lañu tàmbalee njàng te li fi nekk ci xam-xam ñoo ko indi ma defe ni nag réew yi nga xam ne yëpp dañu am seen indépendance te bokk ci réewu sous-développé yi seen yitte la pour li ñi jëkk a jàng li ñu jàng ñu gaawantu jàngal ko ñi ci des balaa musiba am ndax musiba moo di dégglu ki nga bokkal bàyyi déggul dégg loo xam ni ki nga bokkal ndey dégg ko musiba la xamuloon ni ba moo tax nag li nga dégg gaawantul déggal ko ko te moom it mu nangu ko ndax dafa rafetal ànd lu metti la ndax bokk na ci yi gën a metti te xukama wu ci lim ko ni ci àdduna moo gën a metti bokk na ci xam ba noppi nekk ci biir ñu xamul ba moo tax mettit woowulee naka nga ko woyofale mooy li nga xam nga jàngal leen ko njàng nag dafa bari nu ñu ko defe am na loo xam ni mën nga ko jàng ci làmmiñu tubaab am lu nga xam ni mën nga ko jàng ci làmmiñu arab am na itam ci gaawantu lu nga xam ni ci li ma nàmp nga nàmp ko lañu la ko jàngale ndax gaawantu la te fa la ñu toll am na façon boo xam ni bu ñu ko xaaree ba nga faa àgg dafa nekk beneen fitna te itam fii mu nekk daaniki ci loolu la ñu toll ma gis ni nag coow yi ci nit ñi coow yépp ak ni ñu ko bëggee defee problème yépp faux problème la te Cheikh El Hadj Malick moom ci boppam daan na ko wax daan na wax ni nga di wolof ma di wolof nga jàngal ma lëf ci wolof te dégguma ko booba yow mi ma jàngal yaa ko déggul wante li ma nàmp nga nàmp ko loo ma ci jàngal danaa ko mën a xam loolu defe naa ni war na nekk yitte ñëpp bu nekk yitte gouvernement bi nekk yitte boroom xam-xam yi te nekkul yitte njaboot yi itam dafay xaw metti ndax itam njaboot yi ñoom itam man dinaa ko faral di wax ñu bare ñuy faral di taxoog man léegi-léegi rek yàlla xiir ma ci ma xaw xuloog ñoom ndax itam man su ma gisee nit xëy ci suba ba ngoon te yokku fi bindam toogu fi xalaat dara su yàggee ba yàgg rek dama daldi xuloog moom ndax itam dinaa leen wax ni ci wàllu tarixa tijaan ak ci wàllu màggaayu Cheikh El Hadj Malick wàllu màggaayu ki nu yar di Serigne Babacar la fay mën a tax ñu xàmme ni li noo woote ci ñoom dëgg la mooy bis bu nekk nañ nu yokk suñu xam-xam comme ñoom xam-xam moo leen taxoon di dund ak organiser àdduna ak diine ci wàllu xam-xam moo leen taxoon di dund te nun bu ñu xëyee suba ba ngoon li noo wax yépp dañ ko bàyyi ci ngelaw li mu dem daani ki loolu tegtal la ci ni cofeel bi ñoo woote ci ñoom du dëgg ba tax na defe naa ne njaboot yi foofu itam ci wàllu programme ndax gouvernement bi su dee jàngale dafa tëral programme te ko ci loxoy boroomi xam-xam loolu fekk na ci wàllu daara mag ñi jëkke woon ko ndax li tax ñuy mën a commencé alquran firi ko fa mu dale ba fi mu yem ci wolof te baat buñ ci agsi duñu ko jël dañu ko tudd ci wolof shuara u sitt waykat yi gën a màgg ci arab gën a dégg arab